di ko séddale ci koñ bi ku mer ma jubale ñaar ñu ànd ba dajale dàq seytaane tabax jàkka jàppale juma jubale xale yi utal ñuy liggéey ma ne foo bi toll fexe nit ñi di wax dëgg tey moytu fen def nga ma roy di jàppale ñu amul di dimbali ñu yàq ak jikko yi ku ko yor laxoon ngaa mën a jiite féeri kay wala rek di jiite nag bay wax ju bari man la kañu bu ko neexee nag ndax mo allo kooku la Abou Bilane. mais maa ngi ne Allah yow Bilane. comment tu vas. kooku. waaw man la jaar yi. waaw dañoo ñun femme immigré yi dañoo nekk Europe dañoo ñëw vacances fii Sénégal actuellement ni ñu ngi Sénégal dañoo amoon benn conférence bu ñu bëggoon ku ñu ko animeel. ah femme sénégalaise yi nekk Europe da ngeen bëgg conférence diaspora bi. waaw. wax nga dëgg mën na ne de. mais ñun ay euro la ñu yore. ma ne fu euro bi toll. euro bu nekk 650 francs lañ koy wécceekoo. allahu akbar lii tax na ma bàyyi conférence CFA conférence euro rek ci biir Europe. boo leen paree noppi naa yéen rek laay déglu loo leen waxtaanee. jigéen ak xaalis. ah. waaw. laal ngeen thème bu neex waxtaan naa ci barki démb université Dakar ñëpp a d'accord te la ma wax jigéen moom ak xaalis seytaane rek. ah bon moom ngay wax. waaw waaw. kon garaaw léegi nañ ko bàyyi. nga ne. bàyyi ñu seet keneen amul benn problème bàyyi garaawul. déedéet boobu rek laa yor mën naa koo modifier ndax gis nga yéen ku leen di toppatoo ma ne foo bëgg ma génn wala foo bëgg ma génn. waaw thème bi nga xamante ne da ngay wax ne ni jigéen góor da ko war a jox xaalis te góor dafa war a teral jigéen fu mënta toll loolu lañ bëgg nga defal ñu ko comme suñu thème. ah yéen xam ngeen ne moos jigéen buñ ko joxul xaalis luñ koy jox ndax jigéen mooy toppatoo yu sew yi mataat yeeg daqaar yeeg paañ yeeg yu sew sewoon yooyu nga xam ne da koy gànnaayoo ngénte buñ ko yëgal xew bu ko bett mbokk bu ñëw te tàggoowul yooyu yëpp nag jigéen daal boo ko yoree da koy bokk xaalis mu koy yor fu mu ne moo gën a wóor banque jigéen ak xaalis bi lay ku koy def doo ñàkk maa ci ay. ok c'est bon ah. waa léegi kañ ngeen di ñëw. non ñun suñu sañoon sax suba lay nekk. ah il faut ngeen ñëw ñu signé contrat bi de. waaw d'accord am problème ko ñu def noonu ah. naa ko def ba mu neex. ciao ciao bisous au revoir à demain. bu ma waxati bisu nag ah waa baax na. foo déggee taas rasaxiis mbaj daanal nga. jeex taas rasaxiis mbaj. ma ngoog daanal mooy daanal nga laa la wax. famille 5-5 kala bañ génnee ci mën a gisee mais xam nga gars yi bu dogg si télé bi dañ naan man def nii affaire lépp fii la mais boo mu nee fay ma off lañ jël la yow. non dem leen ma yow man kaalis laa yor jëlal bi xam xoolal danaa nii gis nga. waaw dama ma xool taas rasaxiis mbaj taas mbaj ah. barke Rasulullah jërëjëf xam am gis nga nag wayam boobu ni mu nekk. jëlal bi xoolal taj muy barke Rasulullah foofu la de. ma ne yaa ngi ci taa naa la ba. ma ne waaw kii du boobu. man la. boobu kilifa ko. sëñ bi yow ñun rek soo nekk. ma ne wax la kii mu dem. wuy xaram wax la moom mu dem. kaar ma mu ñëw. répétition la nekk. non kaar ma rek ma ñëw booy. ah nga koo bàyyi. non déet ne quitte pas. yow doo am xaalis yow doo am xaalis taxawal xaar wala ne quitte pas de. yow doo am xaalis. ne quitte pas kaar ma rek yow. boobu am na loo xam ne waru la ànd ak Abu Jiba fan ñaar fukki at moom mu dem bala nga bàyyi topp say nag lebale kenn fayu la nga dem ba xam ne mbir mi daal dellu ci jàkka ja jaamu yàlla delluwaat am moom la ñëpp xamee àndal ak sa ngor topp say nag. lebale nga kenn fayu la muñal te xam ne yàlla mooy joxe lii ma la indil moo gën téeméeri junni yoon. lii ngay def tuma Abu Jiba léegi je Mbaye Dieye Faye ak ñaar xanaa gisoo ma sama lu. ak léegi lu Mbaye Dieye Faye. waaw dem ak waaw damay dem dellu ci ngéwél dama bëgg jël place Mbaye Dieye Faye. ngéwél gi moo am xaalis. li ngay def li ma la indil moo gën lii caaxaan nga may won te man dama lay yóbbu ci yoon da nga am tur da nga am bayre da nga am barke dara la xàmme àdduna dañ la gis te la ma lay wax nag du waxu caaxaan
loolu kay conférence internationale jigéen ñi nekk ca Europe di ay sénégalais gambien malien ñoo booloo seen bopp ne oustaz Abou Bilal moo leen doy. billaay wallaay. lu gën loolu. Cheikh gis nga ñoom ñoo ngi doog a jox grand conférencier ñu ngi koy doog a jox conférence. bàyyil pecc mi dama bëgg nga utal ma ay carte invitation yoo xam ne yii ma la koy jox ni ma la koy joxee ak ña ngi koy jox na nga leen xàmmee jigéen bu def benn étage ñaar ca kaw war a waaye waaj a eggale na boobu xaar na ko eggale boo ko waxee danaan la sama sànc bi da ngay bàyyi kër gu fare nga laajte ana borom ñu ne ma nga États-Unis jëkkëram jabaram fi nekk wara nga ne laaj ñu ne jigéen ñi ko moom ma nga États-Unis fan yi lay ñëw ne ko du carte. ma ne loolu na sa xol sedd. bul ma sori. mukk pecc mi na bakku. ma ne la ma lay jox ëpp pecc mi de. yow li nga ma jox dégg maa jox yàlla jox ma kaalis jox ma lu gën kay ah. kon may def leneen aw ma toogaay. man amatuma xool yow yaay vrai oustaz. waat naa ko ci li may bugg géej yaa fi ne. damay conférence ba Sénégal tàng ma ne seer taalibe la religion vous dit de donner à chaque instant quand le conférencier parle et vous voulez savoir la suite sortez de l'argent yaa koy wax. barki rasulullah. su ma ne non c'est pas la peine nga ne non. nga wax ko ci anglais ne giz the girls. giz the woman. morning. barki rasulullah. man su ko defee ba ci biir nag wax ci xuree seen yëngal rek daanu leer. wallaay ay millions koy yee. maa la wax loolu. 10 millions sur le table. booba yàlla mu gudd fan. maa ne yow yaay vrai oustaz. yow ku fi conférence ti fii te jokk ko oustaz Abou Bilal yàq na ko. ma dellu war ne welcome to the morning because I am hungry I eat not breakfast because I don't know. Call me, eat me. I am too hungry. Myself, if you call me, is morning jokko of Bobo. La ilaha illallah. Rek ma am kees. Bobo. On jokko Bobo. Bobo Rigang. I don't do my post to people afternoon because you go. Very much if they're ready. Jump Bobo. onon bandiraɓe européen yéen ñi nga xam ne yéen a jóge Europe ñu ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant di leen wax ne soyez les bienvenus ñëw ngeen te def ngeen li ngeen war a def taamu leen kenn ku dee oustaz Abou Bilal mi nga xam ne mooy kew ci jamono te mooy waxtaan bu toj oustaz à vous la parole femme européenne. ختم المجادلة على فلان زاد من حضرة الحمد لله رب العالمين. welcome maa ngi am mbégte ak contentement bu mag di dalal gan yi nga xam ne ñoo bàyyi ko Europe ak États-Unis ndax tey lu yomb doole yow conférence bi nga xam ne looy wax ni tey lu fi indi États-Unis bi conférence bii de jigéenu États-Unis ñoom ñoo ñëw wàll si leen ngir rek mën a xam seen diine ngeen koo gëstu waaye wax fa dëgg yàlla l'islam si sunu te dafa yaatal kon soxna si daal na nga tey. mais attends c'est notre conférence non. waaw bu nekkee seen conférence rek parce que bii de moo leen invité. ma miin wara invitation ka an tottim yaa ma jox carte wax mu jox leen ñu ñëw. li ci am solo mooy yéen ñëpp ay jigéen ngeen. te li leen ñor moom mooy xam li nga xam ne mooy jigéen bu nekk ci diaspora bi nan lay jaamoo diineem ak lan mooy war a fam ci li nga xam ne mooy nitu diine tey wax muy dugg ci xolam. mais oustaz bi affaire am daa leeru si. franchement daa leeru si. de respect. quand même. bu leerul tey day leer tey nii mu leer ndax lu leen leerul rek conférence bi moo koy leeral macha allah ni ngeen ko berloo nii ñi fekk États-Unis toogee ca ndeyjoor ñi fekkoo Europe toogee ca càmmoñ sa ca bokk na ci loo xam ne wax dëgg yàlla ci jaamu yàlla la bokk waaye nag ngeen jàpp ne ci saal bi ku ci amoon problème mu jëkkër dafa naa la xaas man mii di wax ak yéen nag wax dëgg yàlla bëggoon naa ab ñaareel te wax dëgg yàlla bu ma ko amee dana doon gënal ci yéen gënal ci moom waaye gën tamit ci ki nga xam ne moom laa ko bëggantel.
conférence naa fa ba président ba nga xam ne moo nekk foofu ca Europe na ma dootoo génn mukk fi nga xam ne moom nga dugg di dëkk bu neex bëri ay islamiste ak ña nga xam ne ñoo fa nekk di conférence du mag ca Al Jazeera. waaye tey sax dafa am loo xam ne dama am gerte tuuti waaye sax maa ngi koy bëgg laaj bii naan ma nang ci tey waaye ab conférence boo koy def da ngay wax rek mu leer. diggante jigéen ñi jóge ca États-Unis ak ñi nga xam ne ñoo jóge ca Europe man de bëggoon naa xam wax dëgg yàlla ñu ci dàq sañse. Mo. waa États-Unis yu modde yi. Wow, me. What is this now? Affaire bi si table bi la. Come ma ne waxuñu la ñoo soft la wax te soft ci anglais mooy dat soft la wax yéen da ngeen ànd ak soft mooy da ngeen ànd ak dafa soft yes down yéen kenn li nga war a wax ci ngeen ko war léegi soobee yàlla down yaakaar naa ne wax dëgg yàlla diine l'islam wootewul xaajaloo wootewul xuloo wootewul jaxasoo moom ibbeeku la wax ak booloo am seddoo dimbale ki amul jox ki am jigéen ak xaalis bu fekkee ne xale bu góor nga boo xam ne da ngay bëgg a teg jigéen boo yorulee ngan la bul ci dugg ndax cas social ak cas social mooy indi crise sociale maanaam ki ñàkk di am ak ki ñàkk bu ñu indee mooy indi crise sociale ku nekk la nga war a xam ki am yow mi amul nga dem feggoog moom mu jàppale waaye amuloo ngeen ànd crise sociale mooy am te bu leen xool xam ne ne yéen wax dëgg yàlla yéen ñëpp macha allah yéen a ko affaire bi si table bi la. baatara la. waaw wallaay dina ma neex lool ngeen baatare. yes. wallaay dina ma neex. ana ñu sopp El Hadji Abou Bilal. ana ñu sopp El Hadji Abou Bilal. ana ñu sopp Abou Bilal yi. wala leen seen doole. alhamdulillah allahu akbar alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah alhamdulillah dollar portable takkaay dollar nga ne dollar li nga waxtaan moo rëy. CFA xaju fi CFA xaju fi c'est la guerre des monnaies c'est la guerre monétaire wax ko dëgg yàlla jigéen ñi li ngeen di def ci tey dara li ngeen di def ci soirée yi wane ngeen ne yéen soirée yi ñëw leen diine moo leen ñëw ana ñu sopp Abou Bilal ana ñu sopp Abou Bilal ana ñu sopp Abou Bilal ana ñu ustaas ci waa ba ñu daanu leen yëngu leen xam nga li ngeen def noonu la li ngeen def daal wax dëgg yàlla kontaan naa ci macha allah alhamdulilah rabbil alamin ko defee tey moom ñëpp man waxoon naa la maa lay téyel sa poos. ma ne mbooloo maa ngi toog. ma ne Koola. ma ne mbooloo maa ngi toog. man nigga laaj laa wax. nga ne. ma ne sama yoon nekku. du xaalis o sa addaat xaalis billahi wallahi hit sama an addu xaalis. fii affaire Texas la. liggéey rek. ay yoo xam ngeen xam ay jë. génn leen. ñoo leen am jox ko daanaka ay jë génn leen. grand théâtre ngeen di wër ak Sorano ay. nii rek laa mënoon def ak ñoom
fu ñu leen woo puukare grand théâtre ñu dem Sorano ñu dem puukare day def lu ñu am jox ko benn nit mu leen di woy ñu koy jox ay jullit bëgg a lekk mënuñu lekk bëgg a tabax ay jumaa mënuñu ko grande théâtre grande mosquée lii yëpp lay jël daal koy weccoo ko def ko xaalis sënd na ko baadoolo yi alalu jigéen boo xam ne amul jëkkër nekkul ci dara kenn moomu ko moom boppam boo jëlee alalam jaay ko sënd na ko baadoolo yi ak ñu ko moom yii yëpp day def or xaalis dollar lépp ay def maa woor am koor te wariwu